xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Yassine Fall di ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères di République du Sénégal daal dinay fësal ay kàddu jëmale ko ci ndax waaw wala déet bu kii di président Macky Sall présenté candidature am ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU état bu Sénégal bu bees bi dinañ daal di soutenir candidature am waaw wala déet jëmale ko ci li ni mel. kii di Yassine Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal amagut lenn lu leer luy firndeel que ne kookee di président Macky Sall di ancien président de la République dina présenter candidature am ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne képp kuy présenter candidature am ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU ne kookee dañoo war a daal di xool ci yow daal di gis akub passé boo xam ne kenn mënu laa joxoñ ci lenn ne la akub ñaawteef la te yow yaa ko daal di amal ne sa image dafa war a daal di nekk image bu irréprochable te ne li ni mel yëpp ci sa passé lañ ko war a daal di jëlee. ginnaaw ba nga jore woon akub poste di daan exercer akub fonction bi nga xam ne akub askan ñoom ñoo la ko daal di dénk te ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall képp ku daal di xool passeem ne foofee da nga fa daal di gis ay erreurs yi nga xam ne war naa mën a daal di sabab kenn du daal di nangu mu daal di nekk akub candidat ngir daal di représenter réewam ne li ni mel nag moom moo sabab sëgëm kookee di président Macky Sall waxut lu leer jëmale ko ci candidature am ñoom itamit duñ ci daal di xuus waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal candidat bu irréprochable rek lay soutenir jëmale ko ci li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.